Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. jërëjëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee sànq rek sëñ bi joxe ndigal ñu fas yéene jàkkaarloog sëñ Dame Sylla di jëwriñ ci daara ji sëñ Dame comme que ndigal moom jëfee rek ñu koy waxee caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi nga fas yéene yeggala waxtaan wi rek diggante maam Cheikh ak weeru koor. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko yéene ji am ci liggéeyal maamam ju tedd ja suñu borom defal ko ci lu kawe njortam naka noonu it dañ koy ñaanal tey ki fi nekkal Cheikh Ibra ndax boo nee Sëñ Tuubaa rek da nga naan Cheikh Ibra Fall te tey si am ni mootu benn moo fi Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra moo ne woon te téere Sëñ Moodu Laay waxtaanu Murid Saadiq mu ne fii ma toog ku fi toog ba saari taxaw su wootee wuy ji leen su amul ma amal ko su xamul ma xamal ko su mënul ma manal ko daan ne maay fayte du ma jeexal kon tey si ñam du ma du benn mooy Cheikh Ibra mu sotti loolu boo demee ci waxtaan Murid Saadiq Sëñ Moodu Laay wax na kon bu nuyoo Sëñ Muntaxa rek ñaanal ko moom lañ ciy teg naka noonu it ñuy ñaan suñ jàmbaar ju tedd ja Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaan suñ borom moom it dolli ko ay tawféex ak ngërëm ndax lu ne def na ko rek ci yoon wi naka noonu it ñu ngi siyaare bu baax ci jotaay bi Sëñ Fallou Fall di ñaan suñ borom yàggal ko fi ci wéral ay cëram kon daa mel ni li ngeen wax léegi rek Sëñ Fall li mu joxoon daa doy sëkk mu diggante Cheikh Ibra ak ndogu Sëñ Fall wax na ndigal li bi ko Sëñ Tuubaa joxee Cheikh Ibra ànd ak Sëñ Yaaram Mbay balaa Sëñ Yaar ndax Cheikh Ibra mosaa ànd ak sëriñ bi dootul xam mosaa dem ci Sëñ Tuubaa du xam li Sëñ Tuubaa di wax ndax aal dina ko jàpp ba bu nuppee Sëñ Yaaram Mbay la koy laaj a Yaaram Mbay lu Sëñ Bàmba wax keroog ba mu ko waxee ba noppi dafa wax Sëñ Yaaram Mbay moom Cheikh Ibra ta Yaaram bindal ndogu Sëñ Yaaram Mbay bindu ndogu muy deel kaaf ak alkubeer Cheikh Ibra la wax ko ne ko ndogu lu mu jàpp Sëñ Yaaram Mbay ne ko boo ko doon adat tey ci adat boo nee deel nga ne ñeent la keef gi nga ne ñaar fukk la alkubeer nga ne juróom la li nga xam ne mooy adat Cheikh Ibra ne ko a doom mu boole ko muy ñaar fukk ak juróom-ñeent ñeent la ak ñaar fukk ak juróom mu ne ko ñaar fukk ak 29 la 29 ne ko a doom saa boo joxee ndogu rek am nga yoolu fanweeri fan wala ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent saa boo joxee ndogu nga xam ne Cheikh Ibra rek moo dégg diine ma jële ci suñ baay Malick Sarr di magum Baay Fall di xaritu Sëñ Fallou Fall mi loonoon taayu Cheikh Ablaye Fall Ndar xëy na ku toogoon fi sax ci kanam mën naa mu fekk la Baay Malick Sarr moom wax ne ma mos na ni joxe ndogu fii ñu togg ndogu yi Cheikh Ibra ñëw jël piliyaan bi ñëw ba fi ni toggee ndogu yi jege lool sax saxaar si dafa amoon asma dënd bu koy daaneel dënd boobu daanaka na sekkere jaam ñëpp ci sama dënd bi la daj soxna Roqaya Fall doomam ñëw ne ko bàyyi te nga saxaar si ngir dënd bi lay daaneel te nga sori fii ndax saxaar si ngir yërëm ko daal doom jigéen ni muy bëggee bàyyam rek te Fall ne ko doom xanaa xamoo ne ndogu yu ni toggal Sëñ Bàmba ndogu yu ni togg ci ndigalu Sëñ Bàmba di ko toggal Sëñ Bàmba war ko yóbbul Sëñ Bàmba saxaar si juróom-ñaari asamaan lay jolle ne ko doom xanaa xamoon ne saxaar si juróom-ñaari asamaan lay jolle xel ne ko doom xamoon ne ndogu yu ni toggale Sëñ Bàmba saxaar si kum dugg rek loo bëgg Sëñ Bàmba faj te baax na sama ngëm googu bopp Sëñ Fallou Fall ne ma sax ne ma Cheikh Ablaye Fall Ndar daana def fu mu toggee ndog yi ba noppi mu ñëw ba ci doom bi mu toog ci ne day barkeel man keroog sama biir doon metti damaa ñëw tibbi ci doom booba naan ca biir bi seen ngir gëm gu ma gëm wax jooju rek kon loolu ndog yi daal doonoon ndigal loo xam ne Cheikh Ibra Fall mu ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa Sëñ Fall wax na ko léegi Cheikh Ibra njëkkul ci Sëñ Tuubaa am nañu ko fi jiit waaye boo gisee ndog yi tey am na ñeneen ñoo xam Sëñ Tuubaa digaloon na leen ndog waaye la moo tax Cheikh Ibra man ci mooy li Sëñ Tuubaa mos a digle rek da koy jëf daf koy jëf moom Sëñ Tuubaa da ne dénkaane ka nga wóolu la ma doon dénk Cerno laa ko dénk waaye maye ka la sopp la ma doon may naa ko saxant waaye nag jënd nag kam njëkk Cheikh Ibra Fall moom njëkk moo liggéey
est-ce que Sëñ Tuubaa gërëm mag ñëpp woo leen ba ñëw mu ne kenn ku nekk na ñëw boo ñëwee kat nga wax li nga bëgg ma defal la ko ba mu leen gërëmee mooy bis bi Sëñ Baaram Sëñ Tuubaa ganee jamono Sëñ Daam Rahmaan Lo wax la mu bëgg kenn ku ne wax la nga bëgg ñu ne Cheikh Ibra Sëñ Mourou Laye Fall Ndar nee na ci waxtaanu Mourou Sadikh la mu wax Sëñ Tuubaa mooy bittar ñi ma sama mbari bët du ma mën a gis lu dul yow di la gën a bëgg rek moom Cheikh Ibra ñu gis taxawaay bi daanaka at bu jot day gën a yokk mbokku taalibe yi dañuy gën a faraw loolu ban taxaw seetlu nga ci moo leen defal. waaw loolu da-di ki ñuy liggéeyal moo toll noonu muy Sëñ Tuubaa mbiram moom Sëñ Tuubaa moomu tànki ginnaaw loo defoon ren rek bu déwénee da nga def lu ko ëpp sëñ bii toog rek sëriñam keroog kumteelu njëkk li biñ ko gunge mu yóbbu ay ndogoom ban ñëwee si Ousseynou Sylla la mu wax leer na nañ moom mii man na maa seede yor caméra bi si Ousseynou dafa wax ne sas yi may sase ngir mu war a jëm ci gàmm ku am yéene matale ko dina mat ku am yéene la wax Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam képp la jëm te Cheikh Ibrahima mi ni jëfarit li tax nga ne xam ne mbir bi day yokku dafa mën a fay maay fay di lu ma jeexal gi nga waxoon moo tax léegi dafa waxoon ne képp ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax suñ borom buddi na sab gétt ci sawara ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax te booba la ko waral dafa am ku Cheikh Ibrahima mos a romb fii ci boori raay bii fii booba raay bi nekkagul Cheikh Fall da koo romb diggante kër gu mag fii ak fii école CS bi mu yor kaamin doon nit ku sell Cheikh Ibrahima romb na ko romb ko nuyu ko nag a doom no sant mu ne ko Bousso laa sant Bousso laa sant Cheikh Fall xool ca kaw ana ko a doom wax nga dëgg kon boog Bousso ana ko ndax ma yónni la ndax du ma la yónni la ko Cheikh Fall wax mu ne ko bu ma yónnee kay damay dem ndax mag du ma yónni may gàntal mu ne ko damaa bëgg nga ñëw dem ci marché bi Njaaréem bële ca jaba nga am loo ma fa fàggu mu dox juróom-ñaari jéego Cheikh Fall ne a doom moom mii de ne Bousso laa sant damaa xool diggante asamaan ak suuf diggante juróom-ñaaru asamaan xool naa fépp gisuma fu mu sant Bousso waaye bis yi ki tey sant na Bousso maamam lañ jëndoon santale ko Bousso maamam lañ jàppoon jaam santale ko Bousso daan ne a doom moom mii de juróom-ñaari maam ya nekkoon sawar bi yàlla jégal na leen ngir juróom-ñaari jéego yi ma tax dama tax kon nag Cheikh Fall daanaka loolu jëruñu ci xuus sax Cheikh Ibra ci boppam moo amul tànki gannaaw tànki kanam képp la am kon loolu mën nañ cee barkeeloo loolu. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf kon jotaay bi xam naa duñ ko yàggal xanaa xam na ne yitte yu bëri na dañu lay bàyyi rek nga joxe kàddu gu mujj gi ñu ba beneen yoon incha allah. waaw kàddu gu mujj gi nag daanaka liñ ciy wax weesuwul lut ñu gën a góorgóorlu te gën a xam li am Sëñ Fallu mi wax ne nit dafa war a xam lim am. ab Baay Faal daa war a xam kan mooy Cheikh Ibra ndax boo demee ci Sëñ Mourou Laye Fall Ndar mi dafa am téere bu mu defoon tuddee ko waxtaanu Mourou Sadikh demoon na ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra yëpp mag ñi képp comme ci dem ku ne nga wax ko ñim ci jamonoonteel mu bind ko daa di wax ne waat naa sama aqulaay taala lu ma la wax fii dinaa ne la diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko Sëñ Mourou Laye daan du ma wax sama waxi bopp te du ma wax sama bakkan boo ca demee Cheikh Fall dafa waxoon wax ju am solo dafa waxoon Sëñ Yaaram Mbay ne ko Sëñ Masamba Njaay wàq Sëñ Mourou Laye daan ne jëli naa ci Sëñ Masamba Njaay wàq mu ne Cheikh Ibra nee na ko Masamba Njaay wàq mu ne Fall mu ne ko waa xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofale moo di am réewam mu ne ko waaw Fall mu ne xanaa kon bu ñëwee ci àdduna mu gën faa yaa mu ne ko waaw Fall mu ne ku ni tudd di ko tudd man ak Sëñ Bamba ni àdduna lépp biirum ndey ni leen lépp daan ne ko doom ku ni tudd di ko tudd man ak Sëñ Bamba danoo jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama fi ni daanee la kàddu gi rek mooy Cheikh Ibra wax na Sëñ Masamba Njaay wàqe moom ne ko Masamba Njaay wàqe doom bi may ànd ak Sëñ Adama Gueye ak Sëñ Maxtaar Touré ñu war a jébbalu Sëñ Bamba nee na bi dox di ñëw doom jéego bu ma sëq kennu tàkk caras sa ñoom ñaar déggunu ko nee na malaaka yi ñu ngi tàmbalee bëgg ngir gis gi ma war a gis ak Sëñ Bamba ndax xam na ne ci la xeetal jaam ñi di xeetali ko dañ malaaka yërmande yi suñ sañoon ñëpp texe nee na ma ñëw ba jub Mbàkke Kajoor malaaka yi nag tàmbalee am galan bu nuy tëgg daan ne ko doom xiinu Baay Faal yu ma leen indil la yéen a ko soppi di ko tëggee nu leen neex waaye ni laa dégg malaaka yi daan doon ko tëgg malaaka yi ñu ngi naan ku fa njëkk a gën ku fa njëkk a gën ku fa njëkk a gën
ku fa njëkk a gën ku fa njëkk a gën nee na ma ne doom xanaa foofu kenn dafa néew waaye nee na ba ma gisee laa xam ne lay tax a gën lan njëkkewut nee na ma ñëw ba jub Mbàkke Kajoor ñu naan bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf nee na ma si ñu naan fu waa yem yaa feebar sew ma ne doom lu amul yem waaye yàlla lu yoonu Baay Faal daal loolu moo ko tënk jëfe ndigal rek bàyyi tere sell tey dëggal kon daal ñu ngi jéggulu ñëpp di balu àq ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jaajëf suñu daan kàddu yi rafet na lool macha allah xanaa di la jaajëfal rek di ñaan suñu borom gën a yokk li nga xamante ne bii moom mooy xam-xam bi di la dig daje incha allah beneen yoon di jaajëfal suñu mbokk yi nga xamante ne bii ñoom tamit ñu ngi ñu doon topp ci Baolcom di leen wax incha allah beneen yoon ci beneen émission ak beneen kilifa incha allah waaw jaajëf. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.